ci wax tey ji yow en tant que wax naa la ko sànq mais peut-être da nga dégluwul bu baax sama question en tant que influenceur tey loolu lan moo si say kàddu nan nga gisee loolu crime yi nan nga ko gisee violence bi am ci agression bi ak càq-càq bi nga nekk. waaw loolu dama koy métti lu torop parce que nekk na loo xamante ne si lu daw yaram la et que lu métti la. parce que kooku fi ñu ko reyee noonu c'est pas loin de chez moi. waaw fi ma juddoo fa laa yeroo fa laa màggee fa laa benn koñ ñaari koñ ñooñu séparé. et que kër gi mu dendal sama benn xarit tamit fa la dëkk. kon kooku presque mbokk la. et que nekk na loo xamante ne si lu ma métti lu et que day yàq deru Pikine. day yàq deru Pikine te Pikine ay noble rek a fa dëkk. waaw ay Pikine amul violence. donte la coow des fois dina am xuloo xeex nii mais amul violence et que affaire bi métti na daal. mel na trop te loolu gouvernement bi dañ ci war a jóg. les forces de l'ordre aussi dañ cee war a jóg képp ku nga xamante ne si sàcc nga ñu lijjanti la bàlle ma ci kàddu gi ñu dagg sa loxo. wala ñu dóor la ba nga xool benn bërëb. képp ki nga xamante ne si da ngaa def agression aussi pare ku rey nit ñu rey la. amul sama mbokk la amul sama yaay ak sama yumpaañ ci yem. parce que Sénégal dañu yaa trop de laisser aller. tey da ngay gis nit ku def tooxi dund bu ne weng ñu jël ko jàpp ko. nga gis ku ñëw plaidel ko naan ko noo ko c'est-à-dire peut-être et loolu c'est pas normal du tout. dañ bàyyi loolu képp ki nga xamante ne si dañ ko jàpp mu def naka su dul noonu di agressé nit ki nga xamante ne si xaalisam la moo ko liggéey. nga ñëw bu ko nangu par force loolu du yoon. kuñ ci jàpp dañ ko war a lijjanti. mettre les points sur les i. et que ça fait mal c'est vraiment écœurant. baaxul tey baaxul ëllëg parce que xale yi ñi nga xamante ne si ñoom ñuy seetaan. ñoo ñu nekk di gis affaire yi internet yi ñoom ñoo ñu war a roy ëllëg. te waruñu roy ci ay violence dañoo war a roy ci liggéey ak jaamu yàlla. yaa ngi dégg ak def lu baax. kon tey li mu def nii métti na ma trop. ci loo xamante ne si lan da ngaa takk jabar. xaw ma sa jabar war a am ngénte peut-être bizarrement ñiy rayee dafay dañuy xamante en fait ki nga gën a wóolu lañ naan moo ko rey ñoom ñaari xarit lañ woon loolu man loolu moo ma jaaxal. mais Pothio isa nekkul lépp jigéen ñi la quoi genre soxna Diarra yi pression bi ñuy teg yow damay ngénte xam nga teg ma pression xar. non du question de Pothio lay wax tamit xale jigéen ñi tamit pression boobu tamit. du question de pression gis nga. mais léegi El Pothio may ma loolu yow léegi jigéen bu la tegee pression rek da nga war a dem jël xaalisu jàmbur ba mu jaral la nga rey beneen jigéen pour jigéen. mais est-ce que du kon yéen a waya di. non is nekkul maam tey jabaram maam tey bu ko tegoon maam sur les bonnes conditions xamal ni ko amoo loo tabaski. non loolu est-ce que maam faute bi tamit nekkul si xale bu jigéen du ko jigéen ki de. en tant que jigéen moo tax moo tax ma ni El Pothio du ci ku jigéen ki. Gis nga nit. duñ la mettre la pression ba tax yow ngay def loo xam ne mënuloo ko. yaa ngi dégg da ngay gis ko bëgg léegi takk jabar. wax ko ne am naa àdduna ak li ci biiram alors que c'est faux. waneel ni nga mel jigéen bu la bëggee dëgg soo ko wanee boo ko waxee aw ma dara sax dina ànd ak yow. mais tey jii mënoo ñëw ne da ngay nekk ak man ne ma am naa ay millions suba ñu war maa ngénte mais dama la koy laaj. c'est vrai ou c'est faux. loolu la rek. tu as parfaitement raison si côté boobu mais tamit xam nga moo nañ. complexe moo leen di dugal ci lu ne. détails yu ndaw aw ma. du question de chaque fois ngénte ay xaw dafa nekk loo xamante ne dafa yàgg ci réew mi. doomu aadama foog ma xew mu rëy foog ma tudd mu rëy. gis nga doomu aadama. mais borom millions yi da nga leen a gis ñu xew bu rëy gisoo ko de mais ñu yorul dara sama genre gi ñooy woote mumbaay xumbaay woo ñoom ñàmbe ñii ñu ñëw yor seen i bongo di fa di kii kaaje woo Pothio mu ñëw si baal Pothio bi yoonam nekk si génne ko ci gis nga doomu aadama da ngay doylu gis nga yàlla lim la jox sante ko te xam ni yow li nga amul amoo ko soo ko amul da ngay uti mais soo koy uti pour la da ngay liggéey. bien sûr da ngay liggéey pour am ko pour nga mun a satisfaire gis nga soo amee jabar wala nga am sa gel wax li mën a ne. bul ko jéem a impressionné mais bul mel ni benn ñàmbe mi non non c'est que c'est-à-dire je suis un fils de lii kii peut-être am naa la après loolu da ngay dugal sa bopp ci ay problème xam nga moo laay booy moo lay topp moo laay booy Pothio du question kon nangu nga ne léegi yéen xam nga sama genre yi mel ñun dañuy wër di fen gis nga jigéen du question de fen wala dara gis nga jigéen ñi doy na waar jigéen ñi ñëpp benn la donte la jikko yi xaw naa ute yaa ngi dégg mais jigéen day ab jikko yow yaa koy tàmmal li nga mel wax yow yaay kan wax li nga mën ak loo mënul ak sa tànk fu mu yem ak sa loxo fu mu yem pour mu mën a xam ne yow mi kat lii nga yor nii fii la sa mën yem waxal fi ne quoi. man am sama papa amul sama yaay amul. mais maa ngi góorgóorlu lu ma am dañ ko bokk. dëgg dafa neex.
il faut dire la vérité. dëgg sax si la nit ki respecté en fait. non muy xees muy ñuul gis nga jigéen bu xees ak bu ñuul ak bu rafet ak bu ñaaw ñoo yam. loolu nga gis yow. amul lu leen utalee. waaw looloo am. jaara xees ñëpp meluñu ni yow de. tey jii nii soo amee nit koo xamante ni si dafa bëggee wala dafa matérialiste wala dara yaa ko ciy génnee. yow ko góor kii. da ngay nekk il faut être un gentleman. da nga ñëw ne ko soxna si. ñaambe loolu yomb na. jigéen bu la bëgg. jigéen bu la bëgg xale bu mi lay wax dëgg rek. non déglu ma fii ñaata nit nga fi. yaa ngi dem baali poco yaa ngi dem maam ci penc mi. yaa ngi dem vok kooku est-ce que maam tey. bien sûr nga ko génnee si bu la bëggee si bu la bëggee nga wax ko dëgg. bu leen ko sas que ne ku jigéen ko moo ko poussé à ce que mu def ñaawte foofu kooku li mu def moo ko tey. bien sûr. kenn poussé wu ko def ku jigéen bi yoon amul pression kooku kii su ko man lii su ko nit defee sama mbokk nii ma njëkk a jot ci yow ak police nii xam naa man maay dem. en plus li gën a graaw nan ngay reyee nit ki ba pare ñëwaat ci scène de crime bi di def comme si de rien n'était di yuuxu di jooy. ndax alalu àdduna. alors que yow yaa rey nit nan la mën a amee conscience bu man non dama foog ne nit ñi léegi nekkatuñu ay nit tamit. alalu àdduna. moo yaakaar ne crime discret. non alalu àdduna. moom maa commencé ñëw les enquêtes impossibles. la nit ñi di seetaan. non te question de enquête impossible lii yëfu maa tay la. dañ ko wax pour mu leer quoi yëfu maa tay la. dafa am nit ñoo xamante ne si commencé fii dëgg nit kuy liggéey yow nga ñëw indi sa arme pour nga gaañ ko pour ñu mën a récupérer li mu yor wala nga jam ko rey ko pour jóge dafa yomb. torop dafa yomb mën ko def sama mbokk su ma la njëkkee jot force de l'ordre yi barki Seydina Muhammad doo fanaan jigéen nan nga ko mën a dóoree 32 coups de couteau góor tiim jigéen. non Sénégal nag kaa ñu waxante dëgg mais fi mu toll nii moom. doy na waa torop. jigéen yàlla daf koo fee wàccee pour ñu koy sargal. di ko nengal mais pas pour ay dóor pas pour ay rey. jigéen mooy sunu yaay. jigéen mooy sunu rax. jigéen ñooy sunu mag jigéen ñoo lay toggal di la jox ngay lekk. jigéen dafa fragile. kon waroo ko def yenn ñaawteef yi nii. nit ki bu soo demee bay jéem a xàcc sa loxo pour dóor jigéen rek war nga xalaat sa yaay. moom mi la ëmb jur 9 mois. 9 mois mu nekk ci ay métit jur doom rek dafa métti ndax mën na cee perte bakkanam. vraiment vraiment. nga jël jigéen nga ni da nga koy dóor yow. bon rek. bon rek am na ñoo xam ne amuñu xol. yéeme na vraiment lu doy waar la naka boobu te moom Sénégal yëpp ñu ngi koy bokk di ko nakarlu mais tey gis nañu fan yi force de l'ordre yi depuis démb ñu ngi def ay patrouille ñu ngi monté ay garde te dama gëm ni loolu merci après la mort parce que loolu mënoon na njëkk mais tey mënuñoo bàyyi ba dëkk bi am insécurité totale oto yi génn policiers yi génn di ramasse nit ñi mënoon na njëkk maanaam non démb ramasse yooyu dama gis dem ci Instagram bi ak réseaux sociaux ñu wane vidéo yi nit ñi di daw dugg seen kër alors que maam tey mënoon na nekk dëkk boo xam ne à partir de heure bi képp ku fi génn amoo kër ba ku yóbbu nga heure boobu noonu dañ la jàpp vérifier lan nga yor mais merci après la mort pour man amatul sens quoi ci réew mi foog musiba am coow am ni ngi jël seen responsabilité ci réew mi rawatina maam ñi xam te dafa naan tey soo ñëwee ne force de l'ordre yi ay médecins lañ après la mort loolu tooñ la parce que ñoom non dafa naan ñoom ñu ngi def seen liggéey tey yow sa sécurité bopp yow yaa koy liggéeyal sa bopp ba pare balaa force de l'ordre yi ñoom dañuy ñëw appuyer parce que ñoom mënuñoo nekk fépp parce que 17 millions de personnes yi nekk ci biir Sénégal ñëpp nekkuñu ay policiers ñëpp nekkuñu ay gendarmes il faut ngeen comprendre loolu aussi poste de police bu nekk ay 20 gendarmes moo fay nekk wala wala 20 policiers wala 15 tey ñoo ñëpp mënuñoo gérer benn quartier wala benn commune kon tey loolu foog sénégalais yi xam ni tey jii nii man sama koñ man maa ko mën a sécuriser sama bopp jeunes yi ñoo war a kii quoi ñoo war a jug ñoo koy sécuriser yow agresseur yi ne ci koñ bi sañoo leen dénoncer agresseur bi ne ci koñ bi la moo tax sañu ñu leen boole parce que boo ko defee maa waa commune ne maam te yow naa fekk nga non sécurité loolu moo suñu jukku léegi nag avec ça léegi nga bëgg ko jox force de l'ordre yi pour lan léegi agresseur bi ne sa koñ kii agresseur na kii yow yaa koy jàpp yaa koy boole bien sûr gisoo kii nu mu tuddati comment dire Siteu seexu kii bi seexu mbër bi nu mu tudd ki rey xale bi bër ki démb fii bi mu ko reyee mais Siteu moo dem jëli ko yóbbu ko police dëgg la Siteu dem na geste bu noble foofu bien sûr moom moo dem jëli ko dem jox ko policiers yi bu ñëpp doon def noonu mais nit day rey nit ñëw nga koy couvrir ñaata nit lañ fi jàpp ñoo xamante ne dañ doon couvrir ku def crime wala dañ doon couvrir ku sàcc parce que tey jii nii nit mënul rey nit nga koy couvrir loolu dama ko ci remercier di ko ci gërëm
sama waay la sama xarit la si tey doom nday bàyyi ndëri mbër bi doon bëree bi nga xamante ni si raxam moo doon gërëm bi Mama Lamine sama xarit la bi muy def open press ci suba gi 8h man ak moom ñu ngi déggante téléphone mu naa ma ñëwal ma ne ko dinaa ñëw incha allah di sama waay ma ko doon naan ko yàlla na yàlla may ndam ci làmb ji xëy na yàlla tamit nii la ko tuddee et que kii ray ak ki ñu ray ñoom ñoo moo faire même fréquentation te kii ray tamit see xam la nekk nañ am dagguma la am na ay ray yoo xamante ne nii seytaane daf siy laxasu mais pour man sénégalais en tant que sénégalais ngay jullit mën nga xeex mënul ñàkk seytaane mais ay arme man arme yi nit ñi dégg utiliser 1 2 3 nga toj butéel wala 1 2 3 nga génne paaka man loolu laa comprendre en fait loolu la ñu war a moytu parce que nit loo mer non loo mer contrôler sa bopp ndax nit ku nekk am nga sa sadigu bopp mën nga génnee paaka jam mën nga génne li mais yow sa jam bopp dis-toi que ni man mer naa mais si mënuma contrôler sama bopp damay def ëllëg lu may réccu tey kii rey kii nii tey soo ko demoon fekk fi mu nekk mi ngi jooy wala mi ngi triste dem papaam loolu la wax neen dafa ñëw mu ne ko papa baal ma papaay xale bi mu rey xam ne kooku kon am na lu ko metti waaw kon tey soo demee bay mer wala ngay xeex moytul di jël arme contrôle sa bopp xeex mënul ñàkk mën nga xeex dóorante nii mais ay arme jaratu ko soo dóorantee dóor benn ñaar su mënul ñàkk ba ñàkk dugalal benn wala ñaar mais El Pocho ñàkk a contrôler suñu bopp boobu ñuy ñàkk a contrôler léegi suñu bopp est-ce que du tamit dañoo war a wëlbatiku waat daal di delluwaat ci yàlla